medaglia, la gloria ci attende. Dalla polvere al campo, il sogno è nell'aria. Tinca e Sabuseddo, la grinta è primaria. Con Gorlago, Gasi, Buseddo, la forza non si piega. Ogni passaggio, ogni tiro, la vittoria ci lega. Senti sale, più forte sale dentro la pelle. Ogni sguardo è una sfida, ogni cuore fa stelle. Stringi i denti, vieni avanti, non si torna più indietro. La tribuna già ci chiama e risponde a gran metro. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene. Ti arena fiberiamo, sfide, catene. No cosbu, mogo, taiba, bonate, butaiba, mogo. La passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene. Ti arena fiberiamo, sfidiamo. Salaamaaleykum yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen présenter première édition nawetaan Fouta léegi nag dañuy intervistare président nawetaan bi di ko laaj turam. waaw asalaamaaleykum bon man maa ngi tudd Salif Mbow di président association bu Taïba di am mbégte ak contentement teew fii ci rassemblement bi mooy organisé par nawetaan de Fouta di ci am mbégte ak contentement vraiment nekk initiative bu rafet bu baax lool di ñaan tamit yàlla defal ñëpp jàmm macha allah mooy lu baax di jëmale kanam di rassembler di boole nit ñi donc ñi ngi profité ci loolu di ñaan ñëpp tamit ñu ñëw teew feete bés bi comme ni mu waree dundal bés bi mu boole comme li rassembler la tous les habitants doomu sénégalais yëpp rawatina Fouti yi nga xamante ñoo nekk fii ci Italie donc ñi ngi am mbégte ak contentement di remercier ñëpp tamit Salif Mbow la association président bu association bu Taïba Italie macha allah Bergamo ñu ngi nuyu ñëpp. lan nga xalaat ci initiative bi yaakaar nga ne am na lu ñu war a améliorer wala dara. waaw initiative bi bon pour le moment moom impact mboolem bi nga ñëw ndànk-ndànk ñi nga yaakaar tamit ci kanam di ci ngoon gars yi di gën a ñëw gën a jëmmal bés bi gën ko taaral wala mu dox comme ni mu waree ñëpp am ci contentement ak mbégte mu doon événement bu réussir tamit voilà loolu la ñuy ñaan rek dina am quoi incha allah voilà. lan ngay ñaax xale yi di jouer ci comportement ci fair play ak lépp. waaw di leen di wax rek lii sport la voilà luy boole la luy def. Ciao. Ciao. Come stai? Bene, voi? Che ne pensi di questa partita? Penso che vinceremo questa partita perché dobbiamo vincere per andare nei finali e tutto, quindi ci tocca vincere tutte le partite. Sicuro? Sicurissimo. Ok, allora vediamo. Questa è la nostra fede. Afro trap nel sangue, sul campo la nostra sede. Siamo arrivati, pronti a fare il botto. A Bergamo, ogni tiro è un colpo, con la tecnica sopraffina e la grinta che non molla. Ogni partita è una sfida, ogni vittoria una colla. Afrobeat, Afro trap, questo è il nostro flow. A Bergamo, facciamo vedere come si fa io dal primo minuto all'ultimo. Non ci fermiamo mai, la coppa è il nostro obiettivo. Non ci arrendiamo, sai, a Bergamo. A Bergamo. Jamwale mon bandiraɓe on calminama hande eɗen gondi ɗo e Bergamo tournoi bal eɗen gondi ɗo e musidɗo men goto bisimilla salmin bandiraɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe o ko musidɗo mon wiye Ibrahima Sy entraîneur AFI Bergamo. Hande en gari ɗo le 11 juillet 2026 en gari ɗo hande hawrude e nawetaan Fouta tournoi mbaɗɗo fayida mo ganduɗa ko koreji meɗen sersernaɓe kañumen mbaɗɗum no kewɗen waɗirde ni kala meɗen mbaɗɗo organisé invité heddiɓe ngol lawol ko kamɓe jonta ɗum waɗi
que ce soit AFI Bergamo, que ce soit AFI en général, et communauté fulɓe jolfuɓe bandiraɓe fof e fuutankoɓe en tout cas eko wona fuutankoɓe fof ne kawri ɗo pour rokkude ñalawma doole inchallah joni heddi tan ko min puɗɗo inchallah en tout cas que le meilleur gagne. eyyi ɗum noon bandiraɓe waɗi fayida no fewi kadi ko jokkere enɗam mawde enen foof dentiɗo fuurankoɓe foof dentiɗo henne ala Sénégal ala Mauritanie ala Mali ala Nigéria enen foof dentiɗo henne yo Allah junnu ɗum ha juura yaara yeeso kadi enen foof gandodiren inchallah. Amen, a jarama. Non ci fermiamo mai, la coppa è il nostro obiettivo, non ci arrendiamo, sai. AFI Bergamo, AFI Bergamo, AFI Bergamo, AFI Bergamo, AFI Bergamo. Siamo i numeri uno fino alla fine. waaw léegi nag ñu intervistare président Thiarène bi di ko laaj turam ak lan la xalaat ci bis bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar sama tur Ibrahima Kalla di président ADT Thiarène comme ni nga ko waxee question bi am na solo li initiative bu am solo la initiative bu am solo la waxtaan naa ci président nee naa ko initiative bi day rassembler comme xale yi ñu ngi fi juddoo fi ñi màggee fi day baax lu mel nii di am pour ñu mën di leen rassembler ñu mën di xamante en tout cas kontaan nañ ci di ñaan rek mu nekk ay journée yu nga xamante ne journée yu am solo lay doon ñu yàgg ko teewee aussi en tout cas kontaan nañ ci teew voilà. ok lan ngay ñaax jeunes yi yow tamit en tant que président. waaw jeunes yi dañ leen di wax rek ñu xam ne lii folo ak ree dafa nekk loo xamante ne comme dañ leen a dajale pour rassembler leen pour ñu xamante nañuy amal lépp ci fair play que le meilleur gagne parce que ak fu ko mënta a gagné rek ndam li génnul Fouta comme ni nga ko waxee nawetaan de Fouta kon ndam li mënta génn Fouta en tout cas initiative bi kontaan nañ ci. merci beaucoup ñu ngi lay remercier bu baax. L'energia che esplode, FC Ponte Seddo, la tecnica che lode, FC Campetto Bulughe, con un passo felino ogni difensore cade, il gol è il nostro destino, occhi fissi sul cerchio, cuore dentro al rumore, ogni corsa è un giuramento, ogni tacco è valore, vieni qui restiamo uniti finché il sole non cala, questa notte porta gloria, la paura non parla, Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, sfide, catene, no cosbu, mogo, taibo, sonate, taiba, mogo, la passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arena, fiberamo, sfidiamo le pene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte e non ci ferma il mondo. E poi c'è Afro Buaidi, con stile e maestria, e Fouta Welly, che porta la magia. Ogni squadra è un guerriero con un fuoco interiore, per questo trofeo daremo il nostro sudore. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberamo, sfide e catene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arena affiberamo, sfidiamo le pene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte e non ci ferma il mondo. Sì, il torneo è qui, Afrobeat e calcio, un'unica armonia, fino alla fine, per la gloria, yeah, Tinga!
Ascolta bene. Questo è il suono del torneo, il ritmo che ci accende. Dalle strade, dai campi, un'onda che ci prende. Squadre pronte a dare battaglia, la gloria ci attende. Dalla polvere al campo, il sogno è nell'aria. Team Kaisa Buseddo, la grinta è primaria. Con Gorlago Gasi Buseddo, la forza non si piega. Ogni passaggio, ogni tiro, la vittoria ci lega. Senti sale, più forte sale dentro la pelle. Ogni sguardo è una sfida, ogni cuore fa stelle. Stringi i denti, vieni avanti, non si torna più indietro. La tribuna già ci chiama e risponde a gran metro. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene. Tiarene affiberiamo, sfide, catene. No cosbu, mogo, taiba, bonate, butaiba, mogo. La passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene. Tiarene affiberiamo, sfidiamo le pene. No cosbu, mogo, taiba, bonate, butaiba, mogo. La passione brucia forte e non ci ferma il mondo. Senti il ritmo che sale, l'energia che esplode. FC Ponte Seddo, la tecnica che lode. FC Campetto Buluque, con un passo felino ogni difensore cade. Il gol è il nostro destino. Occhi fissi sul cerchio, cuore dentro al rumore. Ogni corsa è un giuramento, ogni tackle è valore. Vieni qui, restiamo uniti finché il sole non cala. Questa notte porta gloria, la paura non parla. Nel cuore, calcio nelle vene. Tiarene affiberiamo, sfide, catene. No cosbu, mogo, taiba, bonate, butaiba, mogo. La passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene. Tiarene affiberiamo, sfidiamo le pene. No cosbu, mogo, taiba, bonate, butaiba, mogo. La passione brucia forte. Ciao, Ciao, come ti chiami? Amos. Com'è andata? Abbiamo sottovalutato un po' la partita, quindi la prossima è dentro o fuori, la prossima non bisogna sottovalutare nessuno, o devi vincere per forza per passare il turno. Che squadra sei? Ponte G, Ah, ok, pensate di vincere? sicuramente le qualità ce le abbiamo, però ripeto, conta più il gruppo, giocare come squadra, non mollare niente, e se ci sono tutti questi tre fattori possiamo fare bene. Come mai avete giocato bene finora e adesso l'avete perso? Perché diciamo che questa partita qua, essendo tutte e due le squadre passate, lo sottovaluti un po', non giochi bene come dovresti giocare e è andata così. Va bene, pensi di vincere e di portare la coppa a casa? Speriamo, speriamo. Va bene, grazie mille. Ascolta bene, ascolta bene. Questo è il suono del torneo, il ritmo che ci accende. Dalle strade, dai campi, un'onda che ci prende. Squadre pronte a dare battaglia, la gloria ci attende. Dalla polvere al campo, il sogno è nell'aria. Team Kaisa Buseddo, la grinta è primaria. Con Gorlago Gasi Buseddo, la forza non si piega. Ogni passaggio, ogni tiro, la vittoria ci lega. Senti sale più forte, sale dentro. Alors ñu ngi fii di intervistare capitano dirigente waa Bonate FC ñu ngi lay nuyu bu baax di la laaj noo gisee match bi. Voilà, di nuyu ñëpp vraiment di am mbégte bu baax franchement déjà di présenter quoi moi man maay coach bu Bonate FC. Voilà, ñun ñoo bokkoon ci tournoi bi quoi nekk ay jeunes yoo xam ne carrément ñi ngi jógee diggante Taïba ak Mogo. Vraiment ñu ñëwoon aussi jàpp ci bés bi nga xam ne dañ ko organiser juste pour waa Fouta mu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu trop vraiment waaw.
ni ñu ko gisee nag vraiment nekk na loo xam ne carrément initiative bu rafet la parce que buñ dajalee mbooleem jeunesse yi nga xam ne carrément ñoo nekk ci diggante dëkk Fouta yi ñëw fii Italie ñu mën leen boole fii ci Bergamo pour ñu jouer benn tournoi tuddee ko nawetaan Fouta vraiment loolu dañ koy rafetlu trop nekk na initiative boo xam ne carrément dañ koy gën a jàppale pour ñaan yàlla mu gën a développer dem ci kanam incha allahu rabbi. waaw dafa mel ni am na ku la sponsorisé de NBN. loolu aussi dañ koy remercier quoi parce que suñu frère la Xaali Thiam moom moo yor NBN moo nekk sponsor officiel bu Bonaté FC parce que dañ doon nekkoon ci nawetaan yoo xam ne carrément dañ ko doon football au niveau de la SOSB ci Bergamo fii ci nawetaan yi ren aussi foofu tamit ñu afoon bu taxawaay boo xam ne carrément ñi ngi woo dëkk Fouta yëpp ñu ñëw jàppaat ci équipe boobu parce que FC Fouta lañ wax te FC Fouta buñ ko waxee rek mbooleem ñëpp carrément war nañ mën a ñëw taxaw jàppale ñu carrément ñu xool dañuy construire benn équipe boo xam ne ñëpp lañ ciy woo incha allah rabbi xam naa ne niñ ko bëggee noonu lay demee incha allah rabbi. ok merci beaucoup ñu ngi lay remercier bu baax a baax leen ñaanal ngeen gagné beneen yoon. amiin yaa rabbi amiin di remercier aussi suñu frère Ibrahima Thiam wax dëgg yàlla nit koo xam ne ku gëm boppam la ku gëm ne carrément ne moom li mu bëgg def da koy def incha allah te jàpp naa ne gis nga lii ñu commencé nii muy wàllum nawetaanu Fouta booy bu ñu ñëwee jàpp si rek ça va réussir et ça va aller plus loin incha allah on remercie tout le monde vraiment et Bonaté ci kaw ci kanam incha allah. merci beaucoup. Tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, di arena fiberiamo, sfidiamo le pene. Nocos bu, mogo dai babonate, bu dai mogo, la passione brucia forte e non ci ferma il mondo. Senti il ritmo che sale, l'energia che esplode. FC Ponte Seddo, la tecnica che lode. FC Campetto Bulughe, con un passo felino ogni difensore cade, il gol è il nostro destino. Occhi fissi sul cerchio, cuore dentro al rumore, ogni corsa è un giuramento, ogni tacco è valore. Vieni qui, restiamo uniti finché il sole non cala, questa notte porta gloria, la paura non parla. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, di arene affiberiamo, sfide catene. Nocos bu, mogo dai babonate, bu dai mogo, la passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, di arene affiberiamo, sfidiamo le pene. Nocos bu, mogo dai babonate, bu dai mogo, la passione brucia forte e non ci ferma il mondo. Senti il ritmo che sale, l'energia che esplode. FC Ponte Seddo, la tecnica che lode. FC Campetto Bulughe, con un passo felino ogni difensore cade, il gol è il nostro destino. Occhi fissi sul cerchio, cuore dentro al rumore, ogni corsa è un giuramento, ogni tacco è valore. Vieni qui, restiamo uniti finché il sole non cala, questa notte porta gloria, la paura non parla. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, di arene affiberiamo, sfide
Allora, siamo qui con l'allenatore di Nokos. Come hai trovato questo Navetan? Buonasera a tutti. Questa è una bella iniziativa, diciamo, perché ci permette di raggrupparsi tra giovani, anche anziani, però è una bella iniziativa. C'è qualcosa che rifaresti diversamente? In questo momento no, e spero che questo continua, che lo facciamo ogni anno, anche 2 se si può, per raggrupparsi. Pensi che sarete in grado di vincere di nuovo la Coppa la prossima volta? Spero bene, perché l'anno scorso i ragazzi sono andati fino in finale e quest'anno, visto che stanno preparando una semifinale domani, è un po' tosto per loro giocare tutto il giorno per giocare domani, quindi va bene così, è il calcio. Allora, buona fortuna per la prossima volta. A voi, grazie. Questo è il suono del torneo, il ritmo che ci accende, dalle strade, dai campi, un'onda che ci prende, squadre pronte a dare battaglia, la gloria ci attende. Dalla polvere al campo, il sogno è nell'aria, Team Kaisa Buseddo, la grinta è primaria, con Gorlago Gasi Buseddo, la forza non si piega, ogni passaggio, ogni tiro, la vittoria ci lega. Senti sale, più forte sale dentro la pelle, ogni sguardo è una sfida, ogni cuore fa stelle, stringi i denti, vieni avanti, non si torna più indietro, la tribuna già ci chiama e risponde a gran metro. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberiamo, sfide, catene, Nokos Bu, Mogo, Taiba, Bonate, Bu, Taiba, Mogo, la passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberiamo, sfidiamo le pene, Nokos Bu, Mogo, Taiba, Bonate, Bu, Taiba, Mogo, la passione brucia forte e non ci ferma il mondo. Senti il ritmo che sale, l'energia che esplode, FC Ponte Seddo, la tecnica che lode, FC Campetto Buluque, con un passo felino, ogni difensore cade, il gol è il nostro destino, occhi fissi sul cerchio, cuore dentro al rumore, ogni corsa è un giuramento, ogni tackle è... Ciao, com'è andata? Andata bene? È andata bene, abbiamo giocato nonostante tutte le inconvenienze, l'1-0, robe varie, è andata bene. Grazie. Ciao, com'è andata la partita? Bene, dai, è stata una soddisfazione. All'inizio era un po' duro perché dovevamo già vincere la tavola, quindi Dio è stato dalla nostra parte. Siamo felici, dai. Ciao, come stai? Bene, tu? Bene. Che ne pensi di questa partita? Questa partita speriamo che vinciamo. Noi siamo venuti qua con la voglia, speriamo che arriveremo in finale. Sei sicuro? Sì, 100%. Ok, allora vediamo. Noi siamo lì a guardare. Giannelli, c'era mamma? Agnelle jam. Alhamdulillah. Halton jera ka équipe Halton? Min ko fi afi Bergamo. Ka équipe afi Bergamo. Oui. Ça marche pour le moment, ça marche bien. Olympia. Min choisi raw. Min jogi 6 points. Oɗon jogui 6 points. An ko gonɗa hen ka ante? Comme entraîneur, comme deuxième gardien. Wadde moƴƴi ɗum noon wadde yo Allah newnu. Amin, amin, alhamdulillah, amin. Addana ha yeeso. Inchallah, inchallah. Non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberiamo, sfidiamo le pene, Nokos Bu. Eyyi jaam ñallema kaw Mamadou. Yawur a ñalle jam mata salmitama juurama Bara ñalle jaam. ko mawɗum machallah en jetti Allah. Eyyi holno jiirɗa ñalawma? eyyi ñalawma kawgel koygel fuutankoɓe waɗi fayida no feewi sikki ala so dañanoma kam public o ɓurat ɗo hewde kono ko fuɗɗode kadi fandare nde ne waɗi fayida ko yidde rendinde kadi sukaɓe ɓe mbawa annodirde e nder mumen ko ɗum ɗon kadi umminen ko yidde kadi sukaɓe wawde fuɗɗol ɓe rokkude ɗumen possibilité kañumenne
no mbawa andirede Allah ne wawi newnude kañumen ne woodi équipe aji jiiɗi ɗumen waɗa ɗumen remarqué ƴetta ɗumen waɗi fayida so Allah jaaɓi ɗum noon wadde yo Allah newnu min amin onon noon on jarama no fewi min jii darde maɗa an e joom galle ma hono ceerno Mamadou vraiment oɗon cofti hen kadi on ngala hen kadi cakaneji nde wonno hunde nde kala kaɗa ƴetta yo taw ene tiiɗe e maɗa min jii ene tiiɗe moon ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah sellin dole ɓamton kadi e golle moon a jarama kaw Mamadou amin eyyi min jii ko an teddinira ñalawma o holko waɗi ɗum caggal yettude Allah ko enen teddinira ñalawma o mais en teddiniraka en tant que min tan teddinirɗen ko en tant que gonɗo hoorejo fedde fulɓe ɗo e Bergamo sen jii en teddinirama noon ko yimɓeɓe teskade golle fedde fulɓe hayde ko Bergamo hande mbaɗɗen représentant ko ɗum gardiɗen ɓe teski golle fedde fulɓe ɗo e diwan Bergamo sikki ala haɗani tan e diwan Bergamo fedde fulɓe ne yi ha national e leydi ndi fof ɓe jiiɗi ɗo duuɓi golle fedde fulɓe ne mantini no fewi e to banggue rendo ngo e coftal muɗum e banggue programme uji e yidde kadi sukaɓeɓe yo ndillu kañumen mbayno sukaɓe monde o fo wayni e kala ko jeeyeten koko waɗi sérieux koko fewnata koko moƴƴinta ko ɗum woni ko jeeyeten ko ɗum ɗon noon saabi ɓe keewi suɓade ko pelle baɗe noon walla yimɓe ardiɓe pelle ɗe taw ko on ɗon jikku jogui ko ɗum saabi suɓaɗen eyyi ɗum noon waɗi fayida no fewi a jarama kaw Mamadou ɗum noon en jetti Allah min jetti on en jetti kadi sababu o ko fulɓe sababu o ko fedde fulɓe saabu so yimɓe cuɗɗimama mbima e nder banden ko an min kooli arda en e ɗum ɗon kadi ko yettude Allah saabu ko mbatten ko won woɗɗo kadi wawa ɗum wadde ne jooɗi caggal meɗen ɗum noon so neɗɗo ardinama yo wattu haqqille anda kadi ko ardiniɓeɓe ɓen ɗon dokka ɗumen kadi teddugal ngal ɗum noon Allah jarama on jarama eyyi ɗum noon en mbi wadde yo pulaar yaaru yeeso yo pulago yaaru yeeso e jaam ñalli kaw jaam ñalli min salmini Seydi Sode min salmini Seydi min mbi on Allah jarama on jarama en beltima e golle moɗon e darde mo dari ɗon ko fate affaire pulago e hono ɗeɗo dille baɗoje kadi min beltanima on toujours darde mon hen e wiide tan kadi weltare kadi tournoi baɗɗo o weltanade kadi hono président amen Amadou Ndiaye président fedde Bergamo e weltanade kadi équipe amen mbiyaɓe kadi kamɓene gacce ngalama ɓe tidnima pour addeso minen ko hol gonɗo équipe moon Bergamo afi Bergamo plutôt afi Bergamo e min jogui hen yakar kadi hande ƴettude coupe o oɗon jogui yakar ƴettude coupe eyyi ɗum noon waddene yo Allah wallu en foof min mbi on kadi min calmini président amen min ñagadimomo kadi Allah moƴƴere teddugal kadi mo ɓe dokkimo on dokki fedde amen afi Bergamo min belti hen min belti hen kadi kankone ko sagara omo jari ɗum o jarani min ɗum kadi ko ɓuuri ɗum min mbiya ko fonno haalede fof haali min mbawa wadde ko ɓuuri ɗum Allah jarama on jarama ɗum noon a jarama inde nde Bassirou Thiam eyyi Seydou Thiam a jarama jaam ñalli bandiraɓe debbo Sow a ñalle jaam ñalli toon e ko Dama Sow mbiyetemi e hande ñalawma o ko weltanade on tan e weltanade sukaɓe Italie gati hono ɗiɗo ñalawmaji ɗi mbeɓani wadde e kadi yettude Allah e yettude mawɓe amen adinoɓe ɗo henne ɓe henne e gati kamɓe wonkoɓe mbaɗi sukaɓe ɓe ne gaari ɓeydi hen ɓeɗo sukaɓe arɓe joni ne kañumen ne gaari gaddi oɗo façon ko rendinde sukaɓe Italie foof e ganduɗa hoore maɗa no wodi sport hande wona hunde famɗude e kamɓe foof ɓe kuccitani on banggue Allah walli en kadi kamɓe foof ɓe denti guila sukaɓe rewɓe hay worɓe kamɓe foof ɓe denti ɓe gabbitima e on banggue ɓe gandodiri kadi e on banggue ɗum noon en jetta Allah eɗen jettaɓe eɗen jetta kadi mawɓe meɗen ardinoɓe en eɗen jetta kadi président fedde fulɓe Bergamo eɗen jetta kadi président aafi mawɗo eɗen jetta kadi sukaɓe wonɓe ɗo henne foof e nder Italie e ɗum noon bandiraɓe on calminama ko haaleteno foof ina wayno président men haali e minen ko mataw emin tinka tan ɗum noon bandiraɓe on jarama eyyi a jarama jaam ñalli ka Ablaye ara ñalle jaam ñallira ko mawɗum jettalla eyyi min jii kala ɗum ɗo matcheji bal baɗaɗo aɗa ara onon foof oɗon gara oɗon tawtere holko saabi ɗum eyyi saabi ɗum ko no mbinoɗen nane ni ko cakkude ñiklata defo min jii e ndeɗo fedde arde eɓe jogui humpito e koɓe mbaɗata ko hanki minen jinnaɗo en mbiyanno bal ko fijirde ko
kono tawama hande bal wona fijirde ko gollorgal ɓurgal mawnude e nder aduna he kamɓe ɓe jiiɗi ɗum eɓe mbawi ɗum eɓe jaaɓi rendude dental noon ko kañum woni doole on ji oɗo tournoi wiyete ko Fouta te omo rendini ɗemɗe leydi Sénégal foof hen saaji ni ha caggal leydi Sénégal omo waɗi fulɓe omo waɗi jolfuɓe omo waɗi soninkoɓe omo waɗi ni hay jeeyaɓe gambinaɓe nanɗo pet kono noon wiyete ko Fouta wadde ɗum ko yettere Allah ko waɗi ɗum Fouta ko ɗum tagui min arde nde won noon sa wi Fouta a wi Pulagu a wi fulɓe hankkadine ala ko keddanɗa min ko mbawɗa fo a rokki min ko ɗum waɗi hamin noto e ndin mbadi eyyi ɗum noon moƴƴi waɗi fayida on jarama yo Allah ɓoynu on e jokkere enɗam min waddanen kala e julɓe amin jetta kadi tengade poro amin jii golle makko kala ko ɓaleɓe mbaɗi ɗo e leydi ha tengte fulɓe eɓe gara ɓe gadda matériel mabɓe ɓe gadda yimɓe wallidiɓe mabɓe ɓe pewna ɗum ɓe ŋeña ɗum ɓe cinka ɗum ha yaada e jamanu ɓe mbaɗa e aduna he ɗum noon yo Allah jokku tengade poro jokkir ɗum jaam cellal e bawal e ɓamtade min amin on jarama yo jaam hiir Ciao Ibrahima. Ciao. Come stai? Bene, bene. Chi giocano adesso? Adesso sta giocando Ciaren e AFI Bergamo. Come hai pensato a organizzare questa cosa? Allora, l'idea di questa organizzazione è nato attraverso l'Unione, perché praticamente vogliamo unire tutte le villaggi, Ok. fare un torneo unico e farli divertire. Come pensi? Va bene, abbiamo iniziato con un po' di ritardo, però penso che sta andando bene. Le squadre si sono presentati, stanno facendo i bravi, c'è la disciplina e cerchiamo di portarlo a fine. Tutto lì. Voi di dove siete? Noi siamo di Taiba e Mogo. Siamo stati rappresentati da due squadre, Bonate di Taiba e Mogo e Nokos di Taiba e Mogo. Ah, Nokos. Allora, Vediamo. Buon torneo, buona Ascolta bene! Questo è il suono del torneo, il ritmo che ci accende, dalle strade, dai campi, un'onda che ci prende, squadre pronte a dare battaglia, la gloria ci attende. Al campo, il sogno è nel mbaɗoɗon mbaɗa mawɗum alhamdulillah. joni ko onon suwat Minen kay mo suudoron ya mi andaɓe ɗe mais mi andi en piyaɓe haaɓe maayo quoi. a waɗi sikki Yeah, mira inde mabɓe quoi. baram garko mi salminima Mo dawr sel aɗa selli mawɗum alhamdulillah. oɗon kooli koye mon Amin kooli kay affaire o tiiɗi kono amin kooli hen inchallah. e wadde moƴƴi hamin daron. Allora, ciao, siamo qui con la squadra di... Cosa ti aspetti da questa partita? Sono Gianni Musa e questa partita mi aspetto impegno, mettiamo tanta passione e speriamo di vincere. mi salminima Jam tawno. aɗa selli joni ko onon suwata ko onon suwata joni Minen zuwara jo. no miijiɗa Min gagnero. Ah sì. ɗum noon waddane hamin daro on wadde. Ciao, vi presento la squadra che deve giocare. Presentati, dici nome e cosa aspettate da questa partita. Ciao, mi chiamo Fallo e faccio parte della squadra di Team Kaita. Sinceramente siamo qui per vincere il campionato, cioè per vincere questo torneo qua, quindi non siamo qui per giocare una partita o due, quindi cercheremo di vincere tutte le partite e cercare di arrivare in finale. E sei sicuro della tua squadra e delle vostre competenze? Sono sicuro della mia squadra e so le loro qualità e quindi finalmente sono una che inshallah. Ok, che vinca il migliore. Sfidiamo le pene, no cosbu, mogo, taiba, buona
ci ferma il mondo. E poi c'è Afro Buhaidi con stile e maestria, Fouta Welly che porta la magia. Ogni squadra è un guerriero con un fuoco interiore. Per questo trofeo daremo il nostro sudore. Cuore, calcio nelle vene, Tiarene affiberamo sfide e catene. No Cosbu, Mogo Taiba, Monate Butaiba, Mogo. La passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, Tiarene affiberamo, sfidiamo le pene. No Cosbu, Mogo Taiba, Monate Butaiba, Mogo. La passione brucia forte e non ci ferma il mondo. Sì, il torneo è qui, Afro e holno jirɗa ñalawma un'unica ñalawma o ne waɗi fayida ɗum ɗo ko hunde no pular wiyata ni ko hoynante noon so saamino foti hoccede nde won noon ñalawma o ne saawi ko heewi ne saawi pinal ne saawi gandal ene saawi welnere taade en cuusa wiide ko fijirde kam sabu aduna fof ne anndi football natti wonde hannde fijirde milliard uji ko toon ɓuri yawde yaltirde eyyi ma sukaɓe ɓe dañi hen mecce ene ɗamina jour uji international taw ko jauge e club aji ɓurɗi wawde yobde aduna he ɗum ɗo ne wawi ɗum yaltinde ko wona ɗum ko kadi ɓesguji ɗi ma jiidir hen ɓe gandodira hen ɓe cehodira hen musidagal won hakkude mabɓe ina gasa wonde ni hay dewle kuume hen wadde ɗum ɗon ko hunde wande fayida ko hunde fonde waɗede soutenir ndena waɗa e kala saaha e ɗum noon moƴƴi no fewi. An holmo gonanɗa? min gonanmi ko Afi Bergamo fedde fulɓe Bergamo. Moƴƴi no fewi. Aɗa ɗamini maɓe kam? mbaɗa ɗamini kuɓo ko ɗo heddoto e Bergamo. Gonga e gonga? Gonga e gonga ñala hen sikkitade. eyyi ɗum noon waddenne yo Allah newnu. amini ko wona ɗum ko kala gañiɗo ko Fuutankoɓe gañi saabu tournoi o wiyete ko Fouta Bergamo. ɗum noon waddenne yo Allah newnu. A jarama. amin ya rabbi. La difesa è un muro, ma noi la superiamo con la velocità nel sangue, la fame negli occhi. Afi Bergamo, facciamo vedere i nostri blocchi. Afrobeat, Afrotrap, questo è il nostro flow. Afi Bergamo, facciamo vedere come si fa. Io dal primo minuto all'ultimo non ci fermiamo mai. La coppa è il nostro obiettivo, non ci arrendiamo, sai. Afi Bergamo. È passione, è vita, ogni goccia di sudore, una storia infinita. Siamo una famiglia, uniti nel cammino. Afi Bergamo, il nostro destino. Afrobeat, Afrotrap, questo è il nostro flow. Afi Bergamo, facciamo vedere come si fa. Io dal primo minuto all'ultimo non ci fermiamo mai. La coppa è il nostro obiettivo, non ci arrendiamo, sai. Afi Bergamo. Com'è andata la partita? Bene, dai, è stata tosta, però alla fine ce l'abbiamo fatta. L'importante era vincere, l'abbiamo fatta. Adesso aspettiamo i semifinali e poi... Avete vinto? Sì, abbiamo vinto 2-0. Bravi. Grazie mille. Grazie. Ascolta bene! Questo è il suono del torneo, il ritmo che ci accende, dalle strade, dai campi, un'onda che ci prende, squadre pronte a dare battaglia, la gloria ci attende.
si piega, ogni passaggio, ogni tiro, la vittoria ci lega. Senti sale, più forte sale dentro la pelle, ogni sguardo è una sfida, ogni cuore fa stelle. Stringi i denti, vieni avanti, non si torna più indietro, la tribuna già ci chiama e risponde a gran metro. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberamo, sfide, catene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberamo, sfidiamo le pene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte e non ci ferma il mondo. Senti il ritmo che sale, l'energia che esplode, FC Ponte Seddo, la tecnica che lode, FC Campetto Buluque, con un passo felino ogni difensore cade, il gol è il nostro destino. Occhi fissi sul cerchio, cuore dentro al rumore, ogni corsa è un giuramento, ogni tackle è valore. Vieni qui, restiamo uniti finché il sole non cala, questa notte porta gloria, la paura non parla. Nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberamo, sfide, catene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberamo, sfidiamo le pene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte e non ci ferma il mondo. E poi c'è Afro Buaidi con stile e maestria, e Fouta Welly che porta la magia, ogni squadra è un guerriero con un fuoco interiore, per questo trofeo daremo il nostro sudore. Nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberamo, sfide, catene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. Afrobeat nel cuore, calcio nelle vene, ti arene affiberamo, sfidiamo le pene, no cosbu, mogo, taiba, bonate, taiba, mogo, la passione brucia forte e non ci ferma il mondo. Sì, il torneo è qui, Afrobeat e calcio, un'unica armonia fino alla fine, per la gloria. Tenga de bro. Voilà, monsieur le parrain, Mamadou Ndiaye, avec ses accompagnés. Il y a le président de l'association des ressortissants de Taïba en Italie. Il y a aussi d'autres membres qui sont là accompagnés de monsieur le parrain pour rendre aussi la journée plus belle. Je vais wax rek ngir yàlla yonent bi ngeen jóg ngeen accueillir monsieur le parrain. Voilà, ñu xam ne carrément tournoi bi aussi du tournoi bu ndaw parce que bi ñu waxee Fouta nawetaan Fouta lañ ko tuddee rek. Gis ngeen fi tey gis ngeen fi gone Fouta yëpp mais yemul foofu rek ñi fi gis ay kilifa lañ kon nag donc luñ jàppee lii lu ndaw luñ jàpp ñun ñëpp ñu def ci suñu loxo képp koo xam ne jógee nga Fouta war nga ci mën sa def sa loxo yii ñu gën koo yëkkati mu gën a jëm kaw kon donc ñu ngi remercier monsieur le parrain voilà mu ngi rendre l'enveloppe à voilà au président de la commission d'organisation du tournoi nawetaan Fouta voilà monsieur le parrain merci dañ koy wax mu jox mu wax en jetti Allah en jetti nene e baba waaw ñu ngi leen di sant di leen di gërëm ku nekk ci yéen ci turam ak santam ñu ngi am kontaan aussi ci bés bi et du rafetlu aussi parrainage bi ndaxte nekkutoon lu évident. Je suis accompagné de la délégation de Fête de Fulbe et Abdoulaye Diallo à ma gauche et monsieur Bassirou Thiam à la suite Dama Sow et Abdoulaye Moussa Ba. Et ñun bi ñuy joxe lettre bi dañoo sawar ci tontu ndaxte buñ la wooyee foo xam ne bëggoon nga faa dem dañ ciy sawar a dem kon nag ñu ngi sant yàlla et di ñaax xale yëpp ñu ñàkk koo jàppee caaxaan ndaxte dëgg la football am po la mais po moo xam ne bii po boo xam ne bii tey ci tey day taxawal kër
waxuma kër rek mais mën na taxawal réew donc dañ koy organiser nekkee nawetaan Fouta wala mbiyeen ruumaan Fouta mais dañoo bëgg a jox xale yi aussi possibilité ñi nga xam ne seen xel nàcc na ci football yàlla maa ngi leen ci chance ndax ñuy recruter joueurs yi mën leen a remarquer mën leen a gis ñoo mel ñi am ci seen chance pourquoi pas ëllëgam jàmm ñu am un Messi wala ñu am un Mbappé wala ñu am un Sadio Mané loolu nag da ngeen koy sant yàlla donc da ngeen ciy jàpp nit ñëpp ñu bañ a bàyyi bu xale yi wootee ñu wuy ji mais yéen tamit xale yi bu mag ñi wootee ci association yi ak daayira yi gën leen wuy ji ngeen dooleel mag ñi boobaa mag ñi sawar yéen itam di leen di dooleel donc adduna jàppante la ndax association yi bëri nañ daayira yi bëri nañ surtout nag association yi laay wax ndax ñoom ñooy yëngu ci social kon nag association yooyu ñu taxawal yéen lañ ko defal ndax ñun commencé nañoo màgge yéen a war a ñëw yëkkati association yi ndaxte ëllëgam jàmm yéen a koy jëriñoo donc loolu bokk ci woon sax mais dama bëggoon a profiter lancé ko ci maa ngi sant yàlla di leen di sant yéen ñëpp di gërëm président Ibrahima Thiam wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na trop macha allah jërë ngeen jëf. président fedde fulɓe ina wayno hannde ko kanko teddinira affaire nde henne ko kanko teddinira tournoi baɗɗo ɗum ɗo noon ko awolon e ummade fedde fulɓe e faade succe commission pettowo ɗo bal ɗo e sukaɓe ɗo henne e sukaɓe sénégal naɓe ɗo e Italie ɗum noon bandiraɓe on jarama hunde nde yooɗi feewi emin gondi kadi e mawɗo amen mawɗo Basirou Thiam e ɗon mbawi hokkudema konngol o weddo hen kankone konngol makko ko waɗi ko min calmini on tan lawol gongol yettude kadi l' organisation o rewi lawol e weltade amen kadi no min teddinira tournée o ono président amen Amadou Ndiaye min beltanima kadi ko wiyete organisation Fouta ɗum ɗo hollita tan ko Fouta fof ko jiidi yumma e baaba kon ɗo e Fouta fof ko Foutanke ala o ko Jolfo ala o ko Halpulaar ala o ko Seereer enen fof ndendi Fouta e ɗum ɗo kadi eɗen ñaago Allah nde Allah junnata ɗum ha juuta kadi aroɓe caggal ɓe kadi daña hen référence min beltima noon min beltanima kadi délégation amen min beltanima président men min beltanima arɓe ɗo ɓe fof kadi min beltanima kadi équipe Bergamo fedde fulɓe min beltima e mabɓe min mbiya on kon courage e min ɗamini joni kadi ƴettude kubo inchallah Allah jarama on jarama min beltima waaw ñu ngi leen di remercier bu baax ci teewaay bi ci première édition nawetaan Fouta di rafetlu bu baax participation bi ak joueurs yëpp di leen remercier bu baax di remercier tamit parrain bi di la wax ne kontaan nañ bu baax a baax sa taxawaay waa kay merci beaucoup. franchement lii dafay yokk doole ji quoi te ku dégg li paa bi wax nee na gone yi nañ gën a jàpp ci association yi ak daayira yi parce que boo leen gisee lii rek association ak daayira yi ñoo koy taxawal te kon nag ñu ngi woo gone yëpp na gën si jàpp voilà di aussi di wax ne ñu ngi remercier aussi suñu sponsor officiel mi nga xam ne carrément moo yàgg taxaw waa Fouta taxaw na ko ci nawetaan yi taxaw na ko fépp ñëwaat taxawaat aussi ci nawetaan Fouta bi di remercier suñu sponsor officiel muy NBN style et couture voilà amoon na benn cadeau sax boo xam ne tey da ko indi pour monsieur le parrain kon nag donc aussi ñi ngi remercier suñu sponsor Khali Thiam monsieur Khali Thiam allez vas-y. Si ferma il mondo. Senti il ritmo che sale, l'energia che esplode. FC Ponte Seddo, la tecnica che lode. FC Campetto Buluque, con un passo felino ogni difensore cade. Il gol è il nostro destino. Cadeau pour le président. waaw di la wax rek ñu ngi lay remercier parce que gis nañ sa taxawaay gis nañ ne parrainé nañ la fii sabato 25 aussi am nga parrainage donc amu leen toogaay cela veut dire que yaa ngi liggéey parce que ku ñuy parrainé rek mooy société bi am na fu nga teg donc di la wax bonne continuation nga yàgg taxaw Fouta comme ça xale yi tamit mën a jël repère parce que xale moom bu gisee mag bu koy wan yoon bi mu am xel
dina xam ne ñii war na mën a topp seen ginnaaw donc merci beaucoup monsieur le président. waaw di ci sànni quelque kàddu rek ñun comité d'organisation Event Future bi ko parrainé yàlla def na 2 ans ñu ngi fiy def ci tournoi fête de football de pratiquement des Haalpulaar boo xam ne majeure partie ci Haalpulaar yi nekk ci Lombardia bi dañuy daje moom il est sempre présent il est toujours présent ndax lan parce que dafa nekk ku woyof te nit ki boo woyofee rek mel na ñëpp tey mag ñu bëri war nañoo jël ci moom exemple ndax tey moom la mooy xeexam bu mag mooy union moom ak Grand Sow tey foo leen fekk maanaam unité ak dimbale jeunesse bi mooy seen liggéey parce que gis nañ ne tey jeunesse bi xëy na dañoo xaw a sàggan ci yenn yi mais ñoom macha allah ñu ngi ciy def liggéey bu am solo moo tax ñu am mbégte ak kontaante parrainé ko bés bi te biñ ko parrainé regretté wuñu ko waaw li am solo rek mooy xeex bi muy xeex yal na ko ci yàlla may ndam te incha allah rabbi yàlla dana ko ci may ndam parce que boo xoolee ku fi ñëw ci 2 dernières éditions mooy tournoi a fii bi section Bergamo di ko organiser tournoi bu neex la tournoi boo xam ne maanaam chaque année day am évoluer di nga ci gis tradition di nga ci gis culture da nga ci gis divertissement loolu nekk grâce à kii al suo lavoro la ak ñi ko jege li am solo rek mooy ñoo ngi koy ñaanal mooy yàlla guddal fanam may ko wér gu yaram ba mu mën a teewee xale yi ba am li mu bëgg yàlla mën na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu yeewoo 8h fii la ko 9h 10h fii la ko fekk excusez-moi 10h ba léegi ma ngi fi ànd ak ñun wax dëgg ak délégation am mu ngi xool match yi mu ngi commenté mu ngi xool tey nu mën a def tey ba dajale ñëpp te nawetaan Fouta bi tey objectif am principal la tey mooy dajale pratiquement tous les jeunes de Fouta amul wolof amul séeréer amul joola amul tukulóor amul mandeng tey suñu objectif ñun ñëpp rek mooy dajale maanaam toutes les Fouta ba nga xam ne tey dañ am seen mbiru bopp ba tey maanaam jeunesse bi ñi fi juddoo ak ñi fi ñëw ci ndaw daañ mën a gis seen culture mën a gis seen tradition mën a divertir xam maanaam sénégalais dëgg-dëgg nu mu war a mel waaw mën a gën a farlu it seen diine loolu mooy objectif bi di ñaan yàlla may na ci njam ñun ñëpp tout di remercier it Event Couture MBM Couture wax dëgg jàpp na ci journée bi carrément coach Xaali di remercier son adjoint di coach Bonaté Taïba Mogo moom it wax dëgg depuis bi mu yeewoo ba léegi mag ci ñu ngi leen di remercier le président de l'association de Taïba le président aussi de l'association de Thiarène était présent mais dafa am benn impréviste boo xam ne xëy na mënul fekkee cérémonie officielle bi ñu ngi koy remercier président association Seedo it wax dëgg moom it envoyé na message ne moom it dafa am benn gàllankoor mais volet va start ci te yaakaar naa ku fi nekk rek gis na divertissement gis na union match yi ñi ngi jàll ci jàmm ñu ngi koy jouer ci jàmm amul benn problème loolu nag mooy wane ne maanaam xol yi ànd nañ lii des rek mooy jéem a apportare quel piccolo spinto pour gën ñoo mën a boole ba yàlla may ñu li ñu bëgg te maanaam union bi nga xam ne maanaam Fouta dina ko am pour mën a présenter ci événement yu bëri yàlla defal ñu ko yàlla defal di remercier képp ku fi teew wax dëgg kontaan nañ parce que nit ki lii rek la mënal mbokam bu xewlee mu bàyyi lépp lu muy def ñëw wax dëgg yàlla amuñu seen fay waaw ñu ngi leen di nuyu di leen di sant di leen di gërëm di wax président yàgg fi lool di yow yàgg nga fi yàgg ba yàgg di ñu gunge ba say sët ak say sëtaat nga leen di gis ñu fubal yàlla mën na ko yàlla def kontaan nañ lool merci beaucoup. Questo è il suono del torneo, il ritmo che ci accende, dalle strade, dai campi, un'onda che ci prende, squadre pronte a dare battaglia, la gloria ci attende.
play. Fallou. Sëñ Fallou courage fair play class. Pël Saayu. Paul Pulo Sadio. Paul fair play. Abdelaziz. Courage fair play. Merci. Sada Sow. Sada courage fair play. Haruna. Cerno Haruna courage fair play. Mohamed. Mohamed courage fair play. Ali Wala Samba. Courage fair play. Siré Diallo. Sirajo courage fair play. Boubacar Wat. Boubacar courage fair play. Mohamed. Mohamed courage fair play. Molo Mala. Molo. Almami. Almami holman. Fall. Almami Fall. Ibrahima. Ibrahima nan. Seck. Ibrahima Seck courage fair play. Mame Balla. Mam Balla. Mam Balla courage fair play. Mamadou Sow. Mamadou Sow. Courage fair play. Mamadou Sow. Mamadou Sow courage fair play. Ibrahima Sy. Ibrahim courage fair play. Seydou Sall. Seydou courage fair play. Assalamualaikum. Waalaikum salam wa rahmatullah. Omar courage fair play. Mustafa. Courage fair play. Ibrahima, capitano di Ponteje. Fair play. Grazie. Piacere Amos. Piacere mio. Amos courage fair play. Piacere mio. Zurga. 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 Zurga courage fair play. Mamadou. Mamadou. Cerno Mamadou Chongan. Mamadou Chongan courage fair play. Piacere Amadou. Amadou Amadou nan. Amadou Bari. Amadou Bari courage fair play. Mohamedou Fall. Mohamedou Fall courage fair play. Piacere Omar. Cerno Omar courage fair play. Piacere Khadim. Khadim courage fair play. Piacere Ousmane. Ousmane courage fair play. Khalifa Bey. Cerno Khalifa Bey. Courage fair play. Papa Abdoulaye Chongan. Papa Abdoulaye courage fair play. Salif Diakhaté. Salif Diakhaté courage fair play. Merci beaucoup. Capitaine. Carlo Ibrahima capitano. Sì, grazie. Non ci ferma il mondo. E poi c'è Afro Buhaidi con stile e maestria. Foutawelli che porta la magia. Ogni squadra è un guerriero con un fuoco interiore. Per questo trofeo daremo il nostro sudore. Cuore, calcio nelle vene. Tiarene a Fiberamo. Sfide, catene. No Cosbu, Mogo, Taiba, Monate, Butaiba, Mogo. La passione brucia forte, non c'è tempo per il gioco. La fila? Ah, passano loro, ok, va bene. Mamma di Dio, il mio cognome anche. Fate 2 km. Miglior portiere del torneo, Mamadou Sow Afi. Complimenti, coraggio e buona continuazione. Allora, il miglior giocatore del torneo, Fallou Ndiaye Afi. Come sempre, una delle rivelazioni di ogni anno fa la sua. Bravo. Salif, président association Taiba. Merci Fallou. Il bomber del torneo, Amadou Bari. Bari
Allora, passiamo alla seconda squadra classificata, AFI, che hanno fatto un bel torneo. Vai Fra. Fanno la fila. Fallo. Per noi devi la portare a casa. Dai, solo un gioco. Stanno piangendo. Dai ragazzi, è il calcio, Il calcio è solo un gioco, dai. Al coach, dai. Il Gran Ibra. No, a voi. Bravo Ibra, buona continuazione. Merci Ibra. Allora, Mike. Ibra, prendilo, dai. Gioco Ibrahima. Secondo classificato. Donc trophée seconde médaille Kubo. Donc ko AFI Bergamo ari deuxième. Mbarani démérité. Vous n'avez pas démérité, donc c'est du football que fair play. De toutes les façons, c'est le Fouta qui a gagné. Donc c'est un bon trophée. Voilà. Prima di passare ai vincitori, praticamente questo diploma è stata attribuita al nostro padrino, che veramente sta facendo un grandissimo lavoro nella nostra società, perché Cert è praticamente un veterano, però dà sempre ascolto ai giovani. Dovunque sono i giovani c'è sempre lui. Lui ci ha motivato a fare questa giornata, ci ha motivato a andare avanti, ci ha motivato anche a non dimenticare da dove veniamo. Perciò li ringraziamo e gli diamo questo guarito. Voilà. Merci. maa ngi leen di remercier di leen di sant maa ngi bég aussi ci tournoi bi final bi ni mu demee jaar na yoon macha allah importance bi joué nañ ko ci fair play. Ce n'est pas le gagnant seulement qui compte, c'est le fair play. C'est l'initiative Nawetan du Fouta qui compte, qui a gagné. Donc les gagnants qui est l'AC du Ponte, toutes nos félicitations. Et à AFI de Bergamo aussi, nous donnons nos encouragements. Donc, l'initiative est à prendre toujours en considération et à réitérer. Nous devons répéter cette initiative toutes les années. Inch'Allah, Rabbi, peut-être nous avons une vision que beaucoup d'entre vous peut-être ont. Nous voulons, dans un futur non loin, que peut-être un de vous sera un grand Mbappé ou un grand Messi ou bien un de vous sera un grand joueur comme Sadio Mané. Voilà, donc c'est du jeu, mais dans ce jeu,
nous construisons beaucoup de choses. Vous avez vu les joueurs, ils ont traîné beaucoup de choses envers le développement. Donc, beaucoup de jeunes aujourd'hui ont pris l'initiative de jouer au foot grâce aux vétérans. Donc, tous nos encouragements et ne pas prendre ça comme un jeu simple. Parce que c'est un jeu, mais c'est un jeu qui construit un demain. Donc, notre appel que je voudrais faire est de venir vers les associations. Vous les jeunes, vous devez adhérer vers les associations. Adhérer aussi vers les daïras. Les daïras, c'est la culture, c'est la religion. Donc, nous avons mis en pied les daïras et les associations, mais il n'est pas dit qu'on sera ici pour toujours. On est là aujourd'hui, mais demain, ça sera un autre. La vie continue. Et cette vie, c'est vous, les jeunes, qui devez la continuer. Donc, tous nos encouragements. Merci. Je remercie vraiment, il doit un appel, vraiment. Merci. Adesso passiamo alla premiazione della miglior squadra del torneo Puente G. State Amos. State Mamoudou Thiangan, il difensore più forte del suo fratello però. Ousmane Yakar, numero 3. Abbiamo Webre, portiere. Omar. Mr. Omar, che hanno fatto un nuovo acquisto perché questa giocava a Bergamo, quindi questo vuol dire che il torneo sta andando avanti. Il nome? Bari, il bomber. Kon Blender. Khalifa. Kon Blender. Neymar Ndiaye. Uno. No, capitano, il tuo è qua, aspetta. Uno di voi, vai qua. Nome? Mamadou. Numero 10. Messi. Capitano. Ronaldo no. No, tieni. Il capitano. Giallo. Grazie. Questo vuol dire che il torneo è un capitano. C'è solo un capitano. Questo è il suono del torneo. Il ritmo che ci accende. Questa è la Coppa di che ha preso la finale del torneo Navetan di Futa 2026, prima edizione. L'ha vinto il trofeo l'ASC di Ponte San Pietro. L'ASC di Ponte ha vinto il trofeo. Pular kahon. Ok. Aray min komi pullo guinen aray mi weltani ko on fomo e bugol initiative do organise gol ɗum ɗo e mottidirgol jama men on e mottidirgol communauté men on mottidirgol kala africain e wonɗo Italie ɗo haray ko premiére édition on ni haray ko honneur jano fe amen ami weltani ko barka